ne Ligue Nicolas mo fi taxawon taxaway bu reuy bi indil ñu lu reuy li fi kon ñu ngi koy sante diko gëreum ndax mom tamit wax deug yalla comme niko Ousmane waxé rek bi mu ñëwé ci art bi mën nañu wax né yagut waye yag na ko dundu waye nak biñ ko ci gisé yagut waye biñ ñëwé def na fi lo xamné ben promoteur gisaguñ mu def ko fi kon wax deug yalla ñëpp war nañu mëna jàngé ci Ligue Nicolas li bu taxawé né man ndaw ñi ñoma ñor wala dimbalé ñi moma ñor dañ ko nangu parce que tay bo gisé li fi am ni tay da nga xamné ki xërem xadaram wessuna li waye nak ñu koy ñaanal rek benen yoon mu am lu upp li garé ay trucks fi nga xamné daf koy sédélé ci gox goxar yi yalla nak moko mën té moko joxé yalla nako yalla défal lig deug contane nañ ci li wax deug yalla gëreem nañ la sant nañ la yalla na la yalla défal lu kowé sa ndortu waye tay bu fekkon amna lo fi sanni rek pour ñu tejé ko programme bi ci ñi nga xamné media yi nga xamné ñew téwlé fi ci programme bi ñom itamin wax deug yalla baye sen lepp ñew ci ñom it wax deug yalla dañ leen di wax rek gatché nga lama tay bës bi nga xamné tay mën nañu wone sa kilifa comme noko waxé père Aladji Thiam tay warona taw sa wét tay ga gestu gisoko xamna mën na def leneen ci yow waye tay loy wax ñun ñi nga xamné tay ñu ngi fi tay ak yow wala de sa staff yi wala dal ñi liggéey ci lamb tay bo leen doon wax lan lay doon waaw lamine di santat yalla rek comme ni ngi ko waxé vraiment di jaajeufal ñi fi tew yépp bala may jaajeufal na xaram mu ñew ci père Aladji Thiam vraiment ñu koy jalé diko ñaanal arjana bu gëna kawé diko ñaanal lim fekki yalla ko gëla lim fi bayyi comme lamine jang bi mokana lutax mëna jang bi mokana tay xëjna pa bi tay ma ngi filté mu taxaw suma ginnaw mais bayina fi ño xamné tamit won nañu té seen jang mokana parce que lo nekul talibum do nek serignam kon ñen ñi fi tew tay téwal ko tay mu am lu bari lu mu def ci yeen tay mu am lu bari lu mu def ci askanu lamba kon vraiment duma def dul di len jaajeufal yow Lamine Thiam bëgg baye han man mbay mang koy jaajeufal di jaajeufal pañu mi di jaajeufal mom Media TV bu mu indi tay di jaajeufal mbara morom bo xamne tamit aussi mang koy xolo comme père Aladji Thiam deug parce que père Aladji Thiam mo téewon suma loxo dem jël suma loxo boole ñu mais Omar Ligue Nicolas suma fi nekké japp ko suma fi nekul japp ko kon manit damay sant yalla tay mbara moron tay fuma nek rek gis ko suma ginaaw du ni mbol bu fi tay yépp tamit di len gërëm di len sant di len wax ne tay nit ken mënu ko luyé té bo woté nit ñi ñu wuyisi la kon la nga leen wara sante da nga wara xamné yow do ci dara ñom la parce que mën kenn té féké ma fi taxawté mënuma yëngatu ben lam du yëngatu kon duma def lu du di leen sante di leen gërëm amna ci mbékté lool man tuton na ci man mais bi ngeen waxé rek dafa melni da ngeen ma gëna tiaj kon ma ngi sante yalla bu baax tamit di ñëw ci akhlu lamb bi ma bokku tamit di leen wax né man lamb momu ñor yaaka naani bima ñëwé amna luma diiso won ak wa akhlu lamb té inshallah ci katanu yalla sisi mu rene amna luma paré won lo xamné coronavirus mu moko téy mais inshallah bu coronavirus bi démé ñu ñaan yalla mu dem ci jamm di ñaan askanu gambia yépp yalla na fi nek ngalaw bu yoromba wa inshallah dina ñew wone wat suñu bop Lamine Thiam ma gattal ko fofu nonu inshallah mebe buñ am ci lamb nañ ko benen level bu lamb nekkon kon di sante ñep di gërem ñep di ñaan yalla lamb bi yalla na yok lepp ñu ciam yalla dem ci kanam kon di leen gëreemal bu baaxa baax di contane ci fi di nuyu sama xarit bi tamit suma mag bi suma lepp la mom suma doomu nday la mom suma fans la quoi suma fans la wa kon suma fans la kon momit muy Mamour Sall ma ngi koy sante momit say mo fokas solo rek mu teyema suma wara yek su mu teyema momit ku bax la mang koy sante diko gërem yow Lamine di la sante di la gërem di sante ñep di gërem ñep jeer ngeen jëf assalam deug deug fekk na ño xamne ni fi tay ñu bay war ci lamb bi jëlé lamb fu sori indi ko ci level bu mu tollu fi tay motax Ligue Nicolas Enko ndombo won from Gambia ñew momit tay contribuer ci lamb kon ma ngi leen di sante di leen gërem commencé ko ci suñu président muy salam ñew nuyu promoteur yépp sante leen gërem leen ci tay ci initiation bo xamne tay Ligue Nicolas promotion mu ko doon def tay jël donation jox ko staffam kon ma ngi sante promoteur yépp ma ngi leen sante di leen gërem jërëjëf